bismillah fini adala ya Allah sali baqa adi بفيك يا الله. بعد أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki gëm yàlla yi, noo ngi leen di nuyu ginnaaw biñ sante yàlla julli ca bi yonentam sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeelante ci weer wu màgg wi nga xam ne doy na moos xéewal nga fekke ko, jëfe ndigal li faman shahida minkumu shahra falyasumhu, nga teewe ko ba noppi jëfe ndigal li ba mel ni yaa ngi koy jeexal. mbokk yi, ab jullit dara gënta neex ci ab xolam mu def dara ba eggal mu wóor ko ne lii yàllaa ko ko sant te da koo def ngir yàlla mi ko ko sant, defu ko ngir leneen. foofa gentub jëf joojee la muy bàyyi ci xol ci bànneex amul leneen lu ni tollu. kon nag borom bi tabaraka wa taala moom mi nga xam ne wax na ci aaya ju ñu jàng ci ginnaaw ci kanam ne wa rahmati wasi'at kulla shay, nee na te ma nga doon wax ak Muusa di ko tontu ba mu bàyyee ak njabootam delsiwaat fekk fa lu bokkut ak la ko yàlla santoon ñu ne ca, ba muy wax ak di leen layal ci borom bi tabaraka wa taala di leen jéggulul, yàlla dafa wax de wa rahmati wasi'at kulla shay, waaye mu teg ca fa sa aktubuha. diggante yaar yooyu nag wa rahmati wasi'at kulla shay mooy yërmandeem ji ñépp am nañ ci seen wàll. sànq leeñ wi, xorondoom wi, gunóor bi, jalaal ji, jiit ji, janax ji, ba ci xarmeeg bëy wi ba egg ci gëléem ga ba ci nit mii seen sang, kenn ku ci nekk yàlla jox na la yërmande joo xam ne foo làmb daj ko, foo xool gis ko. mooy wa rahmati wasi'at kulla shay. waaye fa sa aktubuha nag mooy ëllëg siinu sawfa boobu bu ëllëgee danaa ko joxe, waaye day am nag ñu ma ko jox, waaye du ñëpp. lilladina yattaquuna, ñooñu ñoo ko moom, ñi nga xam ne dañoo jox yàlla cëram seen kem kàttan, doonte mënee su ta jox yàlla cër ba mu yellool, waaye cër bi nga xam ne fa nga toll ci doole, ci gëm, ci lépp, ci jumtukaay yi la yàlla jox, nga jox ci yàlla cëram boobu, te mooy nga ragal ko, di jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem sa kem kàttan. ba noppi mu teg ci yeneen yooyu mu ci teg yépp, di natt azakaat, gëm li mu wax ci alquran te yonent bi jàngale ko, nga gëm ko te boo ko gëmee da nga koy jëfe. yooyu borom bi tabaraka wa taala def na ne kon moom la doon wax Muusa ne ko nii la mbir mi demee, te loola dafay làmboo mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom itam noonu lañ ca bokke, ndax gëm-gëm la, jëf-jëf la. mbokk yi, weeru koor jàll na, waaye bu jàllee itam du tax li nu ci waroon a def, liñ ci doon def ci biir loola dal di nuy wàcc. nga xam ne bu weer wi jeexee rek buñ ne tey lañ koy séentu mu dal di feeñ, wala bala moo feeñ ñu tàmbali di waxtaane yan bàyyi woon ci ay tere, ban bis lañ ko war a tàmbaliwaat a def, ban heure lañ ko war a tàmbaliwaat a def, ban télé moo koy war a wane, wala ban rajo moo koy war a digle. tàmbali nañ programme yi, li nu yàlla tere woon nu góorgóorlu ba bàyyi ko ci weeru koor. tàmbaliwaat nan programme léegi kañ la ñuy tàmbaliwaat nag tere yooyu ñu delluwaat ci. loolu yaakaar naa buñ nee taafeer weer wi feeñ na ba ca bisub korite ba ca guddi ga, loola lépp day tàmbaliwaat mu mel ni marché bu tas. ab marché bu ñëpp yi ñëw day am aw yoon, am fu ñuy duggee, waaye buñ nee ëpp wala am lu xew bu tasee kenn xamatul fooy jaar, fu waay jot rek jaar. léegi nag weer wi ñu tënkoon dafa mel ni daf ñoo bëgg a tinki. loolu nag mbokk yi
jaaduwul te ku ko def mooy jàppal ne sa koor dese naa nangu, ndax bu nangu woon dana la bàyyee jeexit joo xam ne dana def ci yow lu baree bari. mbokk yi am na tam beneen tomb boo xam ne lu jëm ci suñum réew waaye lu jëm ci àddina nag kenn ku ci nekk fa nga nekk di dund moo ci doon sa awlawiya la njëkk ci say warteef, sa priorité mooy fa nga nekk di dund. mu mel ni li mantiq di wax istiqra dañ ko doon def di ko xool di ko xalaat, waaye mu am lu ñu dikkal mu mel ni danoo seetlu ne réew mi ngi émerger, mi ngi avancer, mi ngi dem ci ak anam, waaye mi ngi ànd ak coow lu bare coow loo xam ne weddente, xastente, xuloo, fexeelante, complot ak yu mel noonu rek, weddi cërub ku am cër ak jox cër koo xam ne amul cër, te ku xool xam ne amul cër. foofu la réew mi di yëngutu boobu nag dafa mel ni benn révolution la boo xam ne dafa am lu ko waral, muy am lu xew te am ñu lànk. danañ ko tënk ci ñett wala ñeenti nit daaniki ñoo waral coow li ci Sénégal gépp. ñeenti nit wala ñeenti groupe, ñaar yépp boo ci wax dana baax. bu dee ci wàllu doxiinu àddina wi, réew mi xam ngeen ne yëngu na ci yëngutub coow ñépp mel na ni ñu ngi ci xawli jàmm, waaye yëngutub coow bi ëpp na. bu dee ci wàllu diine ji moom itam ñi ngi jaamu yàlla, nit ñaa ngi jàng, xam-xam baa ngi yokk, waaye moom itam coow li ëpp na. loolu nag buñ ko xoolee dañuy gis ne bu dee ci wàlluk àddina gi ak ñi jàng njàngum mbind jële càmmooñ jëme ndeyjoor, la waral coow loola bi ñu xoolee def istiqra dafa mel ni la ko waral mooy njàng mu njëkk ma nga xam ne ku nu yilifteef goo xam ne daaniki moomeel sax la ñu jàppe, yoon wu mu rëddoon muy système, jàngal ci aw nit, formé leen ci, façonné leen ba nga xam ne dañuy ñandoo ni muy ñandoo, di sëqate ni muy sëqate, di lekke ni muy lekke. dañoo dem ba yàgg mu mel ni melokaan woowu dafa dem ba périmé, jamono andi xam-xam bu yokk ci àddina bi, réew mi jël ci wàllam, àddina bu ubbiku. bi mu ubbikoo nag mu mel ni la aaya ja waxoon ne walgaw fiihi la tasma'u li hada alquran walgaw fiihi laallakum taglibuun. alquran ba ñenn ña di wax ne bu leen déglu Muhammad, bu leen déglu alquran ji, dee leen coow, buy jàng dee leen coow, ndax bu kenn dégg alquran. du jaagi ni yax ba kese, waaye dëgg gam yore te ku ko déglu xam ko, moo tax nanguwuñu woon nit ñi dégg ko. jamono ji itam nag mu mel ni ñooñu nga xam ne ñu njëkk lañ, te du ñëpp, am na exception, am na ñu ca génn. am na ci ñoo xam ne yàlla dafa dogal mboolem lu bees li war a doxal àddina amuñu benn compétence buñ ci am. kon réew mi nekk fa mu nekkoon, loolu moo leen arrangé, ndax seeni intérêt day menacé wu. suñ nangoo changement wu idéologie bi, nangu changement wu fi xam-xam toll, ñoom duutuñ bokk, ndax duutuñ amati benn utilité ci réew mi, dañuy dem tooge. loolu moo tax dañuy fas yéene feranklaayu ku andi loo xam ne nii day jëmem réew kanam, di jëme nit kanam, ñooña groupe yooya dañuy taxaw lànk di coow, fas yéene ba coow la ñuy def ba déwén, waaye lii kenn du ko fi jëfee. séminaire yi mën naa bari, tukki yi mën naa bari, conférence yi mën naa bari, waaye buñ noppee dañ koy def ci tiroir yi, mbaa buñ koy joxe ña ko xalaatoon te seen xam-xam toll fa duñ leen ko jox, waaye ñu périmé ñi nga xam ne buñ koy liir sax duñ ko xaw a xam, waaye ñoo fi yàgg, ñooy bëgg yore ko. kon coow day bari rek, waaye pax du gaaw a am. boo ñëwee ci wàllu diine ji,
moom itam man nga faa làmb sa ñaari baaraam daj fa. ñu nga xam ne ci bu njëkk moom it am na exception, am na ñu ca génn, waaye ñi ci ëpp ñi nga xam ne dañoo jàngoon ak ñu jàngi woon, te ñi ca ëpp doon ñu jàngi woon bi ñuy ñëw ñoom xaw nañ am déception. ñu ci baree bari xata fil awina al axira ñoo xam ne biñ ñëwee liñ fi fekk ak lañ séentu woon bokkut. Sénégal ni muy doxe ci xam-xam, bu dee ci xam-xamu diine ak arabiya nag laa gën a xam, doxin wu gaaw la woo xam ne am na ñooñ bañ leen di jàngal dañ leen a wan ne bu ngeen demee réew mu ngeen jëm da ngeen a war a doon seeni sang, génnee leen ci kéefar, génnee leen ci bokkaale, teg leen ci siraatal mustaqim, jubbanti leen. lañ leen doon jàngal bañ yàggee ba delsi fekk nañ gone yu ndaw yi sax weesu nañ loola bari niveau xam-xam bi egg na foo xam ne ñoom ñu ci bari ci ñoom maxaarijul xuruuf sax buñ làkkee arab sax nga xam ne amuñ maxaarijul xuruuf, tarkib ba sax du baax. te bi ñuy ñëw seeni bagage liñ jàppoon mooy buñ ne cëpp dañuy tegaat diine Sénégal ci yoon. ñooñu bu ñu dikkee gis ne safaan bi moo am, léegi ñoom ba tey am na loolu suñ ko nangoo benn utilité duutuñ ko am. kon faawu ñu imposé wu, coow li day bari waaye du mën a dara du mën a sotti. mu am itam ñeneen ñoo xam ne fi réew mi toll ci xam-xamu diine ak réveil islamique ba yewwute gi ak niñ gisee l'islam ak niñ ko xame ñëpp ànd di jàng, dafa am itam nag ñoo xam ne moo xam génnoon nañ wala ñu ngi ci réew mi te ay jamono ñu jàppoon ne xam-xam bi ak diine ji day am foo bokk ak noo sant doog caa am cër. bu dul loolu loo jàng-jàng ak noo mën a mel da ngaa war a dandu nële toppal fële lañ la war a wax. am na ñoo xam ne loolu lañ jàpp ba léegi xam-xam bi nga xam ne yaatu na jàpp nañ ne am na ñu waruñ leen a nangul seen xam-xam, waruñ fee amee cër ñi ngi koy amee ci foo bokk ak noo nekk. loolu itam coow day bari rek, waaye xam-xam bu leer bu ànd ak jëfe ku ko amatut foo bokk ak loo doon, faawu da ngay bokk te kenn mënu ci dara. su ko defee kon Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu mi ngi ñuy waxal foofu wax joo xam ne nee na waalam bi annama tafawutu lwara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadula la bintisaabihi liman qad ictala min jihati l ansaabi ummin wa abin fa fihima ijtahid maa taaddubi. nee na xamal yow sama mbokkum julit, xamal yow mi nga xam ne maa la yilif nga di ma déglu, bi annama tafawutul wara gën a kaweente ak gën a sorente ak rawanteeg bindeef yi yakunu bil ilmi wa diini. xam-xam bu ànd ak jëfe képp ci la ñuy rawante, amul ci juddu ba, amul ca askan wa, amul fenn foo xam ne man nga faa rawe lu dul ci xam-xam ak diine. juddu ba nag léeg-léeg ak fa nga bokk dama koy misaale ne ab téeñ la. ñaar nit bu ñuy yanu ki téeñu mën naa yanu loo xam ne ki téeñu wut mënu koo yanu, waaye ki yaru ab téeñ kese nag di dox te tegul dara ci bopp bi, ndax duñ ko jàppee ab dof? kon boo jàppee juddu bi kese ak fi nga bokk muy sab téeñ te yanu woo dara, kon kuy seet ku nitoo di ko ci yow la war a tàmbalee. kon nag am nga chance su mën a yanu loo xam ne ki amul téeñ mënu ko, waaye loola kese nag taxut nag nga war koo gën wala nga war koo tegi tànk mbaa waroo koo nangul xam-xamam ak mbaaxam. nee na wa bihima ci ñaar yooyu xam ak jëfe yafdulu man qad fadula ku gën ci la gëne, la bintisaabihi liman qad i'tala koo xam ne daa askanoo ci fu kawe, min jihatil ansaabi ummin wa abin ci baayam mbaa ci ndeyam daal mooy yax bu rëy, loolu rek la jàpp ne fa lay kawe. nee na demewut noonu. nee na kon fajtahid fihima, nee na góorgóorlul ci xam te jëfe maa taaddubi, mu dolli ca nag ne lu ci mën a xew mooy nanga ko booleeg amal ay teggin, ndax boo amul ay teggin loo mën a xam du la amal benn njariñ. aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum. qumu ila salatikum yarham